café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tollu ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, Tindita le docteur Seydou Sow, à Domi Kanel Bangok, Dikoukharen Lol, tu vois le consultation et traitement, Jum Tiaï Djangoro Yubari Taïmalimalenko, Defay Fat Ndayu Djangoro Imanam City, Malakawak Yaoumindokum City Djap Bayak Sayaram, Dikoukhassan, Yaram Bikoub, Legleg Mouam Aipit Tibayke Nendor, Bo Oke Mounachi, Bolete Sayaram Ditang Fotolu, Docteur Seydou Sow Defay Fat, Defay Fat Hémorroïde, interne ou externe, Manam, Bouna Boubi ou la Boubi. Ballon mort daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tewa am dom di fajitam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur seydou sow domu kanel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye tam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 51 25 wala ñu ci 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Ki togal lañ la pat comme kër gi ni nga kayé ñom ñom ba xam nga ni bama né salam alaykum ci buntu kër gi ba légui xalé bi mayuma jam mayuma sala yaay ki kër gi ñepp ko classé ñepp ko classé li ngay def ni baaxu station wa yu bay ma papa nga na non non ni ngay baaxu station ki buñ ko top ki buñ ko top yaay non non yaay neer yaay togal lay ki buñ ko top légui ki mako fé continuer bi ñëw ci kër gi ba légui amu jam yaay ki buñ ko top li baaxu station togal lay baaxu quoi non vraiment ñu sonno noy quoi hey papa toy